moomu lay waxal yow moomu yaa moom wax ji yow Macky Sall est-ce que xam nga ne sénégalais yi dañoo pare ci yow ndax dangaa tas sunu yaakaar Macky 2012 ñu ñoo la fal ñoo doon sànnante ay xeer di tojante ay bopp ngir am ci yow yaakaar foog na yow yaa ñuy defaral suñu réew foog na yow yaa ñuy jële ci ay jafe-jafe foog na yow yaa ñuy jàppale bu baax a baax ndax yaakaar gu population bi amoon ci yow ak yërmande gu ñu amoon ci yow ak solidarité gu ñu amoon ci yow ba jël suñu réew jox la jàpp ne yaay defar réew mi Macky xoolal li ñu fayee tey daray àdduna jaru ko benn nguur rek moo dul jeex muy nguuru yàlla suñu borom soo xalaatee ci sa xel war ngaa xam ne ki nga wuutu yow am na ku mu wuutu woon ki mu wuutu woon am na ku ko wuutu woon te bis dina ñëw dañu lay wuutu yow kon ndikk na jëf ji rafet xamal ne ni nga nekk doomu aadama noonu la ñu nekkee doomu aadama li ngay yëg loolu la ñuy yëg moo xam bànneex la moo xam naqar ñoo bokk ay yëg-yëg fa yàlla suñu borom te Macky dangay doomu baadoo la am ay jaar-jaar xëyoo rekk am kon war ngaa gëstu baadoo la yi war ngaa gëstu ñu néew doole war ngaa gëstu population bi war ngaa xalaat li ñuy dund ngalawaay bul yàq sa ginnaaw soo mënatul bul forcer rik soxlaatuñ la ci suñu réew dañoo bëgg nga dem ci jàmm bàyyil ñu suñu réew ndax askan bi nee nañu sonn nañ ci yow ndax xool nañ ba xool xam nañ ne yow mënoo da ngay jéem te da ngay forcer te forcer baaxul kon ndékk lillaay war a sol bul fi bàyyi way woo xam ne way wudul fay la bu ñu la gën a gore rekk bu ñu la gën a gore waaye Macky lillaahi wa rasul li ñuy dund metti na lool te kenn teguñu ko kuddul sa jëmm ji ñenn ñi bu ñu añee duñu reer ñenn ñi bu ñu reeree duñu ndékki dund gi seer courant bi seer ndox mi seer mu mel ni dañuy mbugal te deewaguñu léeg-léeg sax ni dund loo xam ne dina ko bëgg a wax waaye du ko mën a wax góom lay doon ci biir xolam mu di ko dund ngir nooteel ak jaay doole na fi jeex na fi jeex dangaa nekk jeune comme ñun dangaa nekk jeune comme ñun ñu xooloon na nga waroon ñu kanamu yërmande kanamu baax nekkate boobu loolu nekkul ci yow Macky Wolof Njaay nee na denc fa la doy ndénkaan ka nga wóolu dañ laa wóolu woon ba jël suñu réew jox la waaye yàq nga suñu ndénkaan xajamal nga suñu réew Macky ñi fi amoon ngor tax nga ñu jaay seen ngor ba sànkute dikkal leen
am na jeunes yoo xam ne ñu am jom lañu woon am na borom kër yoo xam ne ñu am ngor lañu woon waaye mettitu réew mi moo waral ñu jaay seen ngor ba ñu sànk leen. xoolal nga yor sa njaboot war leen a dundal ñu yaakaar la ginnaaw yàlla nga xëy làmb sa poos fekkoo fa dara nga génn ci mbedd mi jël sa alalu morom te du sag yaafus du sag ñàkk jom waaye ñàkk foo jëm moo la ko yóbbee fa ngay liggéeyee sax dañ la fay bundu xataal léeg-léeg ñu dàq la wala ñu xañ la ko wala ñu tegal loo mënul jaay sa ngor moo fay sës nga daal di koy def napp fekk la ca ñu jël la ràpp ci biir kaso bi nga lor njabootu jàmbur lor soutien de famille te lenn war lu ko lu mbettitu réew mi Macky ngalawaay gëstu askan bi ngalawaay gëstul réew mi nga la xalaatal ne bis dina mës a ñëw ñu takk sa ñaari tànk takk sa ñaari loxo gas pa ba mu xóot dugal la ci biir sa jëf moo la fay seede sa jëf moo la fay seede àdduna yàggul dara lu ñaaw xaju fii kon boo mënul nga la waay demal te bàyyi loolu laa amoon ci lu ma lay wax wasalaam